وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته من جديد. بواسطتك السنغال غان من بواسطتك الحمد لله رب العالمين مصلى وحنك من يب نك ين غامبي سنغال ام خاجه لو نكار غامبي رك مو نكار سنغال لو نكار سنغال مو نكار غامبي waye dañu bëgg jamm am ñaar rew bi nak jamm nak bañu togué rek jamm am wax jamm am loolu lañ nak nak tabarakallah man loolu la gissé bo féké nak lénen daal lo xamné daal tabarakallah nit ku nekk yalla mo koy fal yalla mo falé bo féké nak fa sampal nit ben taxaw yalla rek mo xam bo tan nak mbirom bo mu démé tan be am fu mo wara yam yalla mo xam bo féké mbirom nak yamul nak ngeen bëgg nak xajé ko tak tay mom nak mbirom tak yamul fofu cionu rek moy dom moy ñew musiba rek moy ñew motax ñun lepp daal ñu ñaan ci jamm rek ko xamné daal bo féké nak ko yalla may ndab pour mo mëna nek nak fofu alhamdullilah rabbal ñepp na fa tabarakallah lool lañu ñaan jamm rek lañu ñaan ndax na bo sété sénégal ak gambi bo gambi amé lu né nakaré da fa mel nak Alla jigen ko xamne dal ko hom te am bi te dom bi da mu nek dom bu gor wala nek dom bu jigen legi nak yow bugulo nak bugulo dom bi te nga bugga jigen bi bugga posene nak dom bi pour mo na de te mom mu ci bir nak del yaayo dom bi mu de fofu na posom bi bu mu dugge fofu nak ana du ray ñoo ñaar day ray ñoo ñaar de mota kenn ku nek na nga auto fofu nak boy wax wax lu rafet nak man do la gis boy ñaan ñaan lu rafet nak tabarakallah aha waye nak wax lenen soko elleg si nak tabarakallah ñun ñep nak bo musibe ñew nak te dalal ñun ñep dal waye jamm nak na am lolu mo ko ñu gënal assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf jërëjëf wax di rafet la.